ala jeffa ma jouvane ala soxna mam jara a jeffa ma nan tunu ngi ambursin bo fe de fak rek ala bo fe de fak rek ala rata jegna awoto to ala soxna astufane mi ala to ala soxna astufane bi sin jay ala bo fe jikane mi ala la nama bo fe jikane mi auto mu ziaré ko auto la ala auto sin jay te ino ha ziaré ko auto la soxna mam ñakka fi na ala soxna mam a ñakka ta fi na ndax la auto leena xadit ala ndax la comme garay siare ido auto leena auto leena xadit kan a cioxam sukar ala a ciodam sukar a cioxin si ala a cioda in zikana yerel a cioxa in glace ala a cioda in glace fa ndoyu toke ne magin lol ala toka nga magin no ten lol ki jangna nona ala toke jangna nona de diouf ala ka nga rek ci talal ta manga wax nga mom ala wax nga soxna mam mom ala olem kuto mom diouf ala ay sante ani pa to sahara ko sante ala to refetem ci njay sahara fop fa talib ka fa bo sante ya kam ba tren ala xeja ka ne tawag tuna in fop imbag tranne ndam la nga rek ala nda ten sin jala ya nga rek ala ala ya la ay njambur fo kep ko refna talib sen cheikh ndigal ala sen cheikh ndigal koy rata garna mene ala rata garna mene kamadu jahum etan ala jahum etan sin bara imam ala sen bara imam sin aliou ala sen aliou bilal sin mbay ala sen mbay magi mag jahum dikander ala jahum dikander ala otan fan sen jay te tagartu fa yal gon bam ala fa yal gon bam fa yal gon sin amad ala fa yal gon sen hamad fa ayo kay Ibrahim biram ala ayo kay fogam Ibrahim biram fay nene ala nene teta gentu fay ala nene sen cheikh ndigal ak gentu fay bo ingar na bu fara mana ala ro ingar na bu fara mana ka gar nga dab kala ala ka gar nga dab kala ala ngar yo ala ngar yo kuki na jegna ala kuki na jegna otek ala otek katek juni ala otem sen cheikh ndigal ka tekek juni tete wak juni ala to rangatan som wago fi juni wenam bi temet ala wenam bi temet ala jeger na tek xey ala tala khu jeger na koy tegi me xeyñof yene nanga ala yene fa nanga tero garab dun ala tero garab dun nangay andit an mako ala nangay andit an maten sen cheikh ndigal tadde gor nanga ala tadde gor nanga no buga sin ismaila ala no buga sin ismaila bugno jalan no bugno jalan bugno ligeyan bugno ligeyan bugo jam waro bugo jam waro janga alquran janga qasay nyaka chaahan saxnu ndigil ala tetarefu bondi ala tokene koy ala fakum sedde na sin ismaila ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh yere jeuf Seigne Ismaila Diouf Nourullah o tay lay ina lay yombo lo lay xou ba na ndokane afara may fi de ni ko ba da yon am ko Alhamdulillah. Ya. Mabiyo, mabiyo to koyere ne. Ogo la harama ide. Ah, la ilaha illallah. Ah, la ilaha illallah. Ayo kay def ko ay mer. Ah. siare bu bax diouf do ba ndieglu wayo neena di toop te djeglu mbass lu wa haq neena di balu aqib aduna fa allah neena aduna ak allah ku indiom na neena lepp lu mo djom na ligey fane neena ci ligey lu fu ndogu ne neena ci ndogu fu
fuku ak na ref ak lepp lu mo na don rek yow na baxtan ak neena ci waxtani fop neena lepp ku indiom na tere neena lepp lu ci djum rek yow indi ndjeglu wa no neena mo ngi koy djeglu bu baax ba ta yeesal njebal in neena di delo yeesal ak njebalam ci yow fo xetole fop neena di yeesul xetu yep fu kep ko fogg na na in neena ak kep ku bok ci njabon gi top ci mom to ta ref askan serer neena te muy askanu serer mba ta ref askan lakas neena wala mu nek benen askan sax yam mi ta ref na neena na fi mu tollu ni askan ke fop neena askan yep foka taxa moy fop neena bolé nga ko ñom soose wete neena soose yaangi ci biir allah soyam dara fa na neena don ay takder ci dara ja neena te yow askan neena bu fax sax deggatuñu lakku soose yo la wete neena jola yaangi ci allah khaswon tara neena la xasu ci dara yi bam xena na den na barke of neena bama defal len ci sa barke faw bam fa kore ndogu den neena yakarna ne demb la won ndogu jolay ansumane badian neena ko wax ansumane badian moy sen cheikh bi nga xamne sen beko defal wa tabarakala mashallah neena ko tabarakala mashallah hay toxe neena xet bu ne atana xamay neena indil nga male atan nga den neena manit ma bolek sama bop indil la lepp kam la ya dene neena da faral liñ wax ni nu miñu bondi neena ci lu yag ba tay oxena godato na dit ke neena ki go te bi jubanti bawa do lako ngoko neena bu mu wut yatt wu deung fo jox neena ak bu jub ngod yu atana am rek neena gor len indil ma rek la don wax xana na tu neena dinañ len jubanti neena te ben ci la kene fop neena do yep ju wo yakar mu neena yow mi la ci yakar yef la ko ma sa xamona fa kat neena ay kep koko ma sa bolé ak ngok ngok neena koko lu mu deung deung to xaje neena te koko bayyi wut amu jay jox neena koko farna jum xoj to xasan kinum neena te duma ko xass wen kinum duma ko saga lay kinum dara neena duma ko wax len lu ko natal arefa nge rek neena lu dul rek da jox ta adiya neena muy joxe adiya ak imbi ane imbi a neena gis ñuy def ni ñuy def di atana ngo neena ñu lay indi barke fa neene neena barke bobu arefin neena top koka bora xang na nan kané bu neena bo koka far mel ni nga do fak neena dem anday kam neene oga neena ni ngay gis ruwin we atna ndogu bangat neena bu nit ñi inde ndogu bu ñibi lek lek tikangat neena lek lek ñaari cheikh dajju dadu ñatt nahu ñen betu jiroom beta wala jiroom ben betu dik jiroom ñaar betu na hik sax jiroom ñen ci sax ci cheikh ba har ba wala fukki cheikh lek lek dang neena lek lek ñu dajé fa benni bëss kërëf na problème ne koy neena li problème bi nak ah ke anna te fax taxamo neena li nga xamne mom nga ko baxé juuf waxé ne xana at million neena ki day indi million waxé na tuni ñaar ki indi ñaar fukki juné at million dik ki indi ñaari million waxé na at million ta dik ki indi ñetti million waxé na at million leng ki indi ben million waxé na at tuni témèr ki indi 500000 waxé na at tuni arba neena ki indi fukki juni sax waxé na at tuni ta dik neena ki andi ñetti juni den fop té ñom ñepp xam la yana den dina leen waxtaanal bokki nokkin bokken kula ci ñom xana bek neena di nga bek to xam ñaanal na barké of té dina ko ñaanal ci sa barké bota jek ke ta bëgg na neena ba mu am lim bëgg to jey kinum te duma ko jey to ma kinum te duma ko wax lu dul deug to xe jek na million nangam te ki am nangam million ki tawar na la yanel rek liñ ko wara waxal rek xam la yan noten dina ko ko waxal wagnte dara neena du wagn len no yal ci ni har ba hay ci borom fukki junni ya bay ci ni ñaar wala borom ñaar fukki junni ya kene neena lolu ndimbal wa kene neena ndimbal munu ko wess to wofi anaha te lolu yama ko defal juuf kon kene neena juuf investé de angot neena lolu mu nga koy séré wu ngar na bangat neena ñet ñi ñew ba ñibi mi ba ablay wande neena mak ablay mu ndaw mbagn yo eko ne wagn len eko bi bu mam eko mi ba ablay wande indi tanga nando kala neena mak ci ablay mu ndaw bu ñu deme ba ca neeg ba ade ga ñof ñofo fat neena ndogu lu mu gaaw gaawa jot xan ibtas khalis neena dinañ tas khalis bi limatin neena limat ko kep no neena kep ko bi in khadol neena def ko ay elastik so be ken may be neena do ko tabil fañ koy tabil ngir neena ngir rek yi ma bëgga atano khalis neena duma la bëgg indil khalis ta manke neena muy manke fañim taxuk sam neena bañu mo upp nak nda am manke le waye manke bi lay bay be kim te atay med dik neena duma ci dugal ñaari témèr be kim te témèd na duma ci dugal ñenti témèr be kim te atay med duma ci dugal kayitu témèr par ciuni dik neena par ñaari juni par juni rek par juni rek bora taxen ka neena bu ba muy jek ray jut na faak neena biñu noppé dem bam bi awali solé neena ba défar walis bi ba fa paxen neena ba lepp noppé bam bi ndakay talé neena ba bind kayit bi lay né neena mané ko kéré de ablay li di ablay de tafo 14 ka neena lata mo dajé kura na agbamé neena lu nek daj nañ ko ci ko gaxa atna ondogu neena da ngay gis ku indi ndogu o andé fagun fak nga xamné daw reta atna bi mu indé re atna ren li mu indi bi mu indé ren ka yokku ka jiroom fukki juné néna day yokku jiroom fukki juné a xéfin xéb ko bo akon mom néna bo rombo ñam tour cha
néna du jeex nak té du xat ke atna ma fu ndogu lol néna li fa indi ay ndogu seen rongon tour ngir xir rek néna ngir xir rek wara xami li ngi andé néna wor na ko né xamul lum ton ko ga ha ané néna da ngay gis ko xam wala ané cheikh bo xam ya néna ndeyam fu jigenum ak jigenam kambu te ko ndam tino dañu futé ko jappelé ko la ya indi bay daana rek wax né ñun de bala ño mëna nélé o gatit ndam néna yow mi suñu chamagn wala suñu mok nga indi na wala obs wala sama doom nga indi na so iso go daano néna ñu doko nélé lék lék saxum nan tété néna lék lék sax ma dégg ci dara bo xakon sam néna ba man momu ko dégg sama rongon bëggatu kenn señ jaay lay na ndik néna li señ jaay doon wax légui awa ni lay néna señ jaay mëna ko wax ya mama day fop ndax fekk na lépp nda bo melni taref na waye bo fi mu nek ni Diouf neena Diouf mud nimmi newe ja neena nouraluma nit ni ci geejgi ba pare di fey moski ma lay nge neena duma la mossa wax ne ndogu nga ni ndogu li man seen cheikh ndigal li la ci def lay kiro ngi te duma la wax it ne li la ci samay dom def wala samay soxna li lañ ci def xoxes man sama bop faxa bes ak samay dom faxa soxna ak samay soxna faxa si haqi ak cheikh yi fop lepp leng ku tan def na ben lañ don ci man leng te upek neena kem opul fa man len oku mi dal kam la dene neena man dal dama len di wax ni deggu rek deggu rek gaynour ki mbindes dal neena gaynour ko sama keur dal jeff wax jeff la re mbindes dal sama keur dal fa lay fa mayu neena wax ju beuri neena jeriñu fa dara acca nga mak njang mu re afa hay de neena bax na de nda da hay ma dal waye jeriñu fa dara ke dax na matik dal neena la fay jeriñu dal jeff neena jeff la ablaye mayna ma wax ablaye ne nda walis sal de waye walis bi de waxe ibisan kiñ koy yof a jaray ko rek neena kiñ koy yobul jar na lu ne billahi billahi lay ne mané ko o der mo leng ben nit deureum wala o kina bekka te bu ci nit di tabil seigne ismaila bekin ma yamal khayam ta ricci wena seigne ismaila tabil deureum bo fo xamne buñu agge yamal khayam ñukoy reccu mbam bekin ma neena wala ban seigne cheikh ndigal ma tabil ko fa neena du am bo mukk lam ku jek ma ndax man luma am seigne xey jek seigne ismaila ko mo te seigne ismaila wana ne te seigne ismaila mi ku ta jek na lepp lu mu am roko jek neena yalla mom lola kene mom tay jek neena li moy ya kon neena kon fat imo jo ngor gor neena nañ yokka gor gor lu ingit may nuna ba neena gërem nañ dem bu baax baax nun fapp ingit neena yeen ñep lañ gërem lañ xéssé neena kenn yesu nun fapp jambar yeen ñep ay jambar ngeen wax deug yalla wax deug yalla mo wora xami an wor na ma ni nu jara yoon neena jar ngeen andal nu mbugé dara neena bëggul lañ yeen talibi refa nge lu moy rek ndamess rek ndamu seigne cheikh ndigal rek ndam it de waye mani de bëggum dara bëgguma len refa nge ndam seigne ludul ndamu cheikh ismaila ki nuru la mi tok donc rek masla koy jegan neena masla nak amna jeg xarit ami xarit jeg am du jam ami am di jam yam wage ñak ndax mon da ñak na yaakar ni mo waye yaakar bi mo neena kenn ki la mo top ni jakkal lo adna neena aduna fa ala ak alakhira kam la yaaye neena mom day wax ni ku nar ma jeg neena luma wara am to na reref no bayof te nar ta jaar ci sa loxo de jur soxla neena soxla ko mom seen seen digal kene koy neena lolou nak kam jayante neena de ko jayante nak nder fasulu neena digantem ak suñu ba wora xami an te wor nako ni jabanoy nangu nga ko roga jab te yalla nangu nako lam koy ndax nak re inde fa helcom neena biñuy nek helcom 2003 neena 2003 ka inde fa neena dañ fa ne win men de to nit ñi dem c'est dayo seigne moussa basirou neena di sere seigne moussa basirou ni imba ta fa pour ak ni ñi duggé ci xur yi ak ni leen di sal fañi ni ngot ta ni ñi gore fu ku ref na ak lepp bo tan nako woto neena bo seigne moussa basir dug otom neena weursima ci tol mutafa dit neena fum aksi dalay na seigne cheikh ñu ne ko seigne cheikh jaar na fi boy bo taw wagn tokhal neena bamu far won ñep ñibbi waxtu kiran neena waxtu ngor nga xa bo tokhal dab neena ma gis ñaari auto neena daw aksi lay lan la neena mané lan la tala jam wax de ñu ne jam la de seigne moustapha basir seigne moustapha basir te nana nang neena mo lay deg bo deya teran bo deya tuko mu set ci won la mutafa dit waye fep fum ak talayo seigne cheikh assou ray ñu ne ko seigne cheikh way bo taxat neena bamu far won ñep ñibbi bo dandet neena ma bay bu ñoña dem um jalla den neena ma re ne len o jaf neena tank waage da do auto neena tank mon dara auto jombul jombul aga angam buma gison xana ñaanal nam dina ma ñaanal do kam jaayante fa te dama jaayante ak yalla ku nar ma jey lepp lu ma nara am fa ta ref na bay na jaar ci loxo ismaila ken tax waage neena lool mo tax seigne moustapha basir munu ma gis ci tol neena lool 2003 la jaayante at neena jaayante wat lay rob wax ni yalla bam son la seigne ismaila na aduna bu ma sonal si ismaila ci aduna te bam son ni allah te buma ko sonal yo na xiyam
nena nepp nu ndam di mel khatal bi ndam eten man nena talibi japp nañ len fa nu jappin di mel ndar na barke waye ci sa barke Diouf xana jomtu nena dina lijeenti ko nena ba ñoo ñu gën ci kasso ba teddu mala ci sona razi ngomi ndam ene nena ba ñu jappé ñom cheikh ngom mu garmi nena mu ñew fi di mbaxtante nena ñu waxtan ca nena yendu fi bokira nena bongo injuli takku nena ñu julli takku san ñana botami néna ngay ñaan dum ya gestuam nga gestuma wala mi ndika sun nga ne xex xex legi ñu gëp billahi billahi um xaat rek néna ma ñibi rek néna ñu gëp wallahi alasim wallahi alasim kon na kon jaayante at néna mu jaayante wa batay ndeeres faaw néna digantem ak sa jëm ji no fañ lol néna ci bañ lol fi ka andona def lo xamni ko nan nga boko déggé ta dama néna mu metti xeda yit neena muy ñaané kep ko aju na mi kep ko aju ci mom tare fo bi neena muy dom tare fo sir muy cheikh tare fo talib muy ab talib fat isaxon talib neena nañ sax rek ci talib mi dal neena mom seen cheikh ligal dal bugim dara bogul len bugim ma ref dara bogul taton len talib neena talib rek kep li kep talib es na neena talib bi na ñak ñak solo neena lu mu ñak ñak solo bam ma jana sef neena bala mu ko gono yore mi so mu ref na neena mom rek mu wet ci negam billahi billahi kam la yadene neena da faral diñu wax ni mu mof ma man seigne cheikh ndigal fuma tok bu seigne ismaila bet xamna neena bu mo seigne ismaila betton arrive ngay fuddu ciodin tamo neena budul mo wacc fama tok ci kaw jox ko mu tok billahi sopit neena billahi duma sopi billahi billahi refena fala yes neena du ci waxit reena ps du ci jefam refena doydu nderes fu win neena du ci doylom digantem ak jami wene dal neena ñi dal farata tabiko reena neena ñetti farata la sekk ak ñun talibe yeb neena ndogu dafuk tabaski neena xaru tabaski apokata la illi gan na sek fanu neena dajale biñuy dajale ci lolé bu nek ngir liggéel la ci ko nax kanduna neena lu ko jenté aref liggéey ke neena moy liggéey nda waye but waw ke dam bax na fop neena waye luñu bax bax njambar fop neena jambar lol leng te xam ablay wande mo sna xoy téléphone neena kenn ci ñom ko ablay mu ndaw mu sawo téléphone ko di da taref kam la cang ad neena ngay tip di xalat na seigne cheikh ndigal def ma ko ko laaj addiya billahi mo sey neena billahi musta jege de neena amul lepp bay neena ñu ngi ni ko mo sama laaj addiya neena kuma mo sama laaj addiya fata yo dama neena kum doon yeketil sama xom ci tokat neena te kat ke fi una neena liko def wo fi una neena juuf ya def lolu de ko fi anam neena dañ ko defal ba fa paxen neena bu lepp jap walisum son laaj neena walis muy sonal nit ñi ken taref neena lolu la deju to yit te ba tay ah awara ngabi de neena wor na ko ne de dim la xamoy neena dimbele nga ko bo ande ba nga xamni bu reder na ken neena bu nekuton lol bo sesen wa ñamata bangi xana jafé neena bala nga sante sen di lekati bo sour neena dina jafé de kon koko mi fek neena gor ñi sante ngom dina jaxé de ma sha Allah neena ma sha Allah nda fop waye lepp yob nan lepp yombal nga ko jox kon koy neena kon nak te ñaana rek neena li muy ñaan rek no faaxo neena ci sa mba fayir mande neena ak sa yer mande fundi mbalof neena ak sa ndimbal roga xajong me rek neena yalla baye def rek ju ko miñ me lol neena nga yag fi lol ju lu mos ma wekit neena sa yu mosé ubbi fanweri atre ndak ñaar neena fanweri atak ñaar ren mu mos ma wekit fu mu mos ubbe nu waxtan neena ci waxtan alhamdullah ci fatan nak neena alhamdullah ñetti yoon jara jeuf seigne ismaila jara jeuf seigne ismaila ren koy neena ren nak tox wa mi neena da toxu seigne ismaila ya sa mi meto yoon ko neena seigne ismaila yal na fi yatte andak wer lam bu lay me jara jeuf seigne ismaila neena ndax bu mané jara jeuf seigne ismaila mi so mota jiriñ ka neena mom mi ko wax lay jiriñ ndam la ngay seigne ismaila ya sa mi meto waye bu ne seigne ismaila yal na fi yatte wer ta jiriñ aduna fa neena mu jiriñ aduna yeb ya ma miñof neena ndax sa bi yag neena moy jiriñu jam yeb lay kiron yo jiriñu ngeen neena du la wax ni jeri ñu jëri ci de lay gëro nga ñu jëri ñu jëri ñoo ngën mourid du la wax ni jeri ñu mourid yi o jeri to ngën wiin wi neena jeri ñu doomu adamay yeb to ga te gis nga in wena su twa yo neena ñun ñi di gën asu taxé sa rap rap neena ab gënam mom mi lu mu gatt gatt enorme ne neena mu joggé fi daru salam dem daru salam ndax reta jambour dem jambour seen ñibi kam béré gu neena da don rom to kam béré ta te mu ngi rom batay séréré fop neena séréré yeb weta baxata neena ñu ngi tabax légui de to wallahi juuf neena to wallahi juuf bo ñaak na ñaar fukki at neena buñ doxé ñaar fukki at xanu ande xanu ande rogalu lokki na nu nu yonté neena di ngeen xamné yalla yoni nit ci yeen ngeen top ko and ca a jega ñëri neena am na ñëriñ dé ci lu wër mu lay won nak koy neena bo waxé nak ni rogalu lokki yalla yoni nit arabisaake neena arabisaake am na li mbexé nga xamné kenn mënu leena defa
yam ci ngal da jang ndax jang mi ñu jang wallahi te wallahi da anderna li ñu xamul te yap ko da an neena mo fof li ñu xam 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 deg deg neena xam xam deg deg neena des ko jang ci téré lilla dun ka rahmatan neena bin ladun ka rahmatan na asaman vaneta hata neena ci asaman bi lay bawo aso tek wan fof no ngene neena di sotte ko ci bop sey ismaila mi ta sotte an mene neena mu fay sotte ci jëm sey ci atta gam mi neena mu fay taxare ci ko sotte ci xale ko ñep ah ladun ka rahmatan wala bu la wone diw kalu len neena bo xé dañu yoni diw dala subhanallah neena ñu ne subhanallah ta neesa nda ko la wala ngay diw kalu len waye da nga war bo xé diw dañ ko yoni ñene alhamdullilah neena ñu ne alhamdullilah wa ko lu la ngaan neena ya bu la yoni wut ko leñ lu la yoni wuñ kenen ma wi nga ni neena fan la nit ñi na la jaxé ak wax deug yalla ko tulé roxa atna deera neena yonent bu indi téré té jek kat modul amati nda mujaddid waye mujaddid khutbu saman khutbu saman labda labda arifina arifina inna kayme bo fa neena du fi jobbu fa o ki no haya jambel waliyu neena ni daga ngale ni koy diñ waliyu neena ah wangna bantay waliyu sa neena koku jige wut sax waliyu wangna neena koka bu gere waliyu bugu ta don waliyu o wena khutbu saman no neena ki mu ci ismaila bi nurullahi serignam khutbu saman bu saman neena khut bu saman tere mu jaddit neena moy mu jaddit rek garso bi ne fop ñofnu mu dan neena ñew fek ñep jëm ci sox wala dañe mbañ to ñofnu batal neena nga ngelen he wëlbeuti ku len jëm bu bengu nun fop neena yeen ñep num ndey fi neena ngeen top ko jox foten nu batal jëm ak mom ci bengu taxe ndon non neena mu defar len bu njaban ero nga neena bu la nangul ton won no mbappa boy neena a bon cha naro na di rek bu wacc ci ndok re njaban neena way ndok bi ñu nango sa doon ko ni Seigne Ismaila Neena Seigne Ismaila ndax andiroye Neena ndax xamone bu gong som Neena bëgg la rek bayna jaamu yalla billahi jigimte Neena am ma ci benn sikki sax lolu am de bu ga Seigne Ismaila Neena bu ci Ismaila nu xéñu Neena ci sa xol waxon roga dako Neena nga faatu suñu borom di la yobu sawar la Neena la hay la mok Neena do am mok ko nga nem kos kos na neena li ma ci kos kos di jeer ne demay julli di wo ye kam jangna wi ne demay jangal ay nit alquran kene fop lolu yeb bom bugum rek ko leng lay kera neena yow rek lay begal ak bugit ken du wax dara donc kam la dene neena def ñuy wax ni sharia es sama sharia ka ding haqiqa es neena moko ñagal say haqiqa sharia mo ñak haqiqa bu ñowé ak mako haqiqa so néna bu doon dund ak yow haqiqa rek mu bëgg ma fa néna fu mu bëgg ak xam bat dina fa ak nda waye nak fan ba lay fa ne ma néna wax gi dina bari ba imba ke ton té duñu mëna ton kam na dama tax non na loolu rek mo tax ma boole ci sharia sharia fa ne néna sharia bi bu rap na ba fa di néna ku daw bu sess ci bo né hub bu nga lay bo bu gona wax o wëñtu nga wëñé ko da ma xéno du ngol rek waye fe ma nga ta suuf rek ref na haqiqa néna ma nga ta rum rek yo haqiqa néna mo ñu mëna yu kon Diouf neena kon Diouf niñ me rek neena yag fi rek Diouf te rek sa dir ke neena yeen sa dir yi est ce que wene koy ka bugatin dalay lo gor neena ñi nak dama bugatul ñu wax len gor yalla gor yalla ca fatande vik fasade neena nañu nekk ay sadie te ñu baye gor yalla bi seigne ismaila neena seigne ismaila asad ak ken neena ñaari sa yi xejeen xox nokki neena xejul ci bop ben jam say fusade ak sadie xejeen xox nokki xejul ci ben bop o kiin koy net nak awa gay xoy gor yalla mon nañ ko wo gor yalla te ref keran te du ko doon chay say ref na te chay say ne ci mo nda nun fop sadie waye yeen ñepp ay sadie te seigne ismaila neena seigne ismaila neena ñaanal ñu sadie way jerejef jerejef kaddu yoyu moy kaddu yi serigne cheikh ndigal sen don jotali ci kanamu cheikh ismaila diouf nurullah moy kaddu yu bari ñariñ lol te fess del ñaan serigne cheikh ndigal yalla suñu borom gan ko fa yagal te yalla yu ko mel